allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazana ida shita sahla allahumma axrusna bicaynika allati la tanaam waxfadna biruknika alladi la yuraam warxamna biqudratika calayna wala tuhlikna wa anta arraja dellusiwaat nañ ci tafsir bi biidnillah ngeen di ba tey ñoo ngi ci suuratul qasas war a tàmbalee ci bopp aaya 20 baada audu billahi min alsheytaani arrajim fa xaraja minha xaa'ifan yataraqab qaala rabbi najjini min alqawmi alzaalimiin ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين الحمد لله noo ngi bàyyi ko woon fi borom bi taala wa tabaarak di nu nettalee yoonu yonent yàlla Muusa alayhi salaam ci ba nga xamee ni jotee na ak xibti bi ko waa ji feeñalee nag yàlla dogal Muusa tiit waaye am na ku baax ku ragal yàlla ku ñëw jóge ca gannaaw dëkk ba te bokkoon ci ahlul xilli wal aqd ñëw ne Muusa inna almalaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluuk ne ko gaa yi day waxtaan nañ waaye seen bëgg-bëgg mooy ñu rey la kon nag faxruj inni laka min annaasixiin génnal nga daw lii ma lay waxal nii bu ko sàgganee ndax ay conseil la Muusa alayhi salaam daa di génn moom la borom bi ne fa xaraja minha xaaifan yataraqab nee na Muusa day génn na dëkk bi ragal na lool ma ngay geestoo ak di xool ndax kenn toppul ci gannaawam di gestu gauche di gestu droite waaye daal di nay ñaan xam ngeen ni jullit bu jaaxlee dafa war a ñaan moo tax qaala fa saase Muusaa ne rabbi yow sama borom najjini min alqawmi alzalimin maa ngi ñaan
nga musal ma ci tooñkat yi muy firawna ak i mbokkam loolu nag bi mu ko waxee muy ñaan na ba pare waaye dem uti sabab da ngay gis ni yonent yi ni ñu xamee ñaan sa soxla boo ko ñaanee ba pare bul toog di xaar waaye da ngay def sabab yi tax mbir mi jàppandi ndax soxla bi ngay ñaan sa soxla la waaye da nga caa war a boole lépp lu koy yombal lépp lu koy sottal nga di ca dox léegi génn na Misra borom bi ne walamma tawajjaha ba nga xamee ne Muusa jublu na tilqaa Madyana ay nahwa Madyan Muusa génn na jëm Madyan faaran bi nafsi daw ngir rëccale ba kanam li mu yore ci yóbbal bariwut amul moyen te xamul fu mu jëm day dox rekk ba gis fu mu mën a muccalee bakkanam mën a mucc ci firawna ak njabootam qaala Muusaa ne asaa rabbi amaan na day sama borom ay yahdiyani mu jubal ma sawaa as-sabil yoon wu jub xocc wi yoon woo xam ni mën naa caa jaar te duma loru ci njaa àll yi duma loru ci mbindeef waaye ma mën faa amee njub jullit looy mënti ñaan na nga ci boole ñaar yi athabaatu fi diin ak xusnal xaatima sax ci sa diine ak mujj gu rafet ndax li mën a yànqal diine dafa bari na ci nit ñi ñoo xam ni seen jaamu yàlla bis bu seen àdduna soppi ko danga naan xanaa du ñii laa xamoon démb moo tax Muusaa di ñaan yàlla sawa as-sabil muy at-tariqul aqwam di yoon wu jub xocc wi nga xam ni kuy dund ci àdduna moom ngay ut ndax yi fi nekk ci àdduna di gàllankoor nit te nekk ay nattu dafa bari soo àndul ak ragal yàlla tey ñaan yàlla saxal la léegi mën ngaa wax walla nga jëf lu la génn ci islaam di ñaan yàlla rek luy mënti ñëw ci ay nattu yàlla nañu yàlla may xol yu ñu ko mën a muñee moo tax Muusaa ñaan yàlla yoon wu jub wa te yoon woowu mooy dimbale bépp ndaw gis nga ndaw fexeel ba am ngërëmal sa boroom soo ko xësee ba am ñàkkuloo dara waaye boo ko xësee ba ñàkkit yëgal ne amuloo dara kon Muusaa daa dinay dem ne ca yoon wa di dox ba dugg si ci ab dëkk moom la borom bi naan walamma warada maa Madyan ba mu rotee agsi ci teenu Madyan bi xam ngeen ni dëkku àll yi ñett lañ ko daan xàmmee
teen walla pénc wallam càngat saa booy dox ci àll ba gis teen na nga xam ni kër yi soriwuñ boo doxee ba yem ci pénc na nga xam ni kër yi soriwut kon Muusa bi mu ñëwee maa a Madyan dox na ba biir Madyan yem ci teen bi mu yemee ci teen bi nag gis nit ñi dajaloo fa di root sàmm yi ñii seeni nag ñii seeni bëy ñii seeni xar nit ñi bari lool sardi yi ñu ngi root waaye xam ngeen ni rootu ay góor moom xëccoo day bari bi Muusa agsee borom bi ne wajada alayhi fekk na ca teen ba ummatan mbooloo minan naasi ci nit ñi yasquun ñu ngay nàndal fekk na ay nit ñoo xam ni ñu ngi root di nàndal seeni jur di dàq di séparer di tàqale ndax ku sa tuur agsi booy root da ngay ànd ak ñi ngay àndal ñu fexe ba couvrir sa nag yi walla xar yi nga sotti leen ñoom ñu naan beneen bu ci bokkul su duggee ñu dàq ko dàqu mooy yore bant di dàq xar yi bokkul ci sa troupeau di dàq nag yi bokkul ci sa troupeau loolu mooy dàqu dàqu googee nag ki bokkul munta naan moo tax yonent bi joxe na ci misaal bu am solo ñun ñépp ñu war koo bàyyi xel nee na la yuzaadunna aqwaamun min ummati yawma alqiyaama nee na bis pénc danañu dàkku ay nit ci sama xeet danañ leen dàkku muy déegu kawsar nga xam ni man sharibahu la yazma abadan ku ca naan doo mar ba faw ay nit ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi taxaw xeetam di ñëw di naan xam ngeen ni déeg boobu mbattu ya ñuy naanee moo ëpp adadu nujuumi sama am na ñoo xam ne dañuy ñëw ak seen jekkaay ak seen sikkim ak seen taar malaaka yi dàq leen yonent bi na daawuhum innahum ummati bàyyi leen ñii sama xeet lañ mu am tontu bu ñu tontu yonent bi muy laa tadri ma faalu baadak def nañu sa gannaaw loo xamut résumé wax ji mooy innahum baddalu baadak wa gayyaru dañoo bàyyi ba nga faatu ñu soppi sa diine changé ko topp waxi maam wàlliyu la maam yàlla may na ko lu mayul kenn maam day wax ak yàlla maam nangam organiser ay mbir yoo xam ni amul benn jokkoo ak diine islaam la ñuy def nag boo ko xoolee da ngay jàpp ne ci diine ji la bokk ndax da koy xaw a nuru waaye ndekk yoo loolee ñuy def moo tudd bidaa moo tax ñu ne ko soppi nañu sa gannaaw changé yonent bi ne fa suxqan acca cam nañu sori kon mbokk yi lu gën a yées bidaa ginnaaw bokkaale amul
ndax bidaa ñetti mbir da cee nekk yu doy waar. bi ci jiitu mooy istidraaku nabi, saa boo defee bidaa mooy dangaa jàpp ni yonent bi matalul ma matal ci diine yàlla ji. ndax mën ngaa matal lu yonent bi mànkeel? ndax baay diw mën na ko? ndax yaay diw mën na ko? ndax wàllu yàlla mën na ko? ndax sañ na ko? beneen bi, saa bu nit dafee bidaa jubluwaayam mooy yàlla gërëm ko, te malheureusement mënu ko caa am ndax dafa bàyyi yoon bi. waatul buyuuta min abwaabiha. yow mi toog ne da ngay sikkar wala da ngay defi mbir te yii ngay def yonent bi xamu ko woon, waaye yow da nga koo bëgg a layal rek ci sa layu bopp, loolu mooy aynul bidaa. bidaa am na règle bu gàtt buñ ciy wañe, mooy lépp loo def ci diine bu Umar ibnu Xattaab ñëwoon xamu ko bokkul ci diine ji. ndax kat Umar bi islaam di tàmbale fekke na ko, ba bi alquran di jeex fekke na ko, kon dara réeru ko ci. Abdullah ibnu Mas'ud bi islaam di tàmbale fekke na ko, ba biñ naan al yawma akmaltu lakum diinakum fekke na ko. kon amul lu ñu mën a def te xamu ko. kon bis boo indee loo xam ni xamu ko woon, jàppal ni fala bidaa tàmbale. muy régal bu gàtt te oyof te yomb xam. moo tax ñu doon wax ni man istahsana bidaatan faqad zaama anna muhammadan xaana risaala. képp ku jàpp ne bidaa bu rafet am na, mooy yow da ngaa foog ni muhammad daa wor. te muhammad li ko yàlla yónni wax na ko ba mu jeex, ba mu laaj seede saxaaba yi seedeel ko, mu ne allahumma fashhad, tàllal baaraamam bi nii. yàlla jottali naa mottali naa, seedeel yàlla seede ko. saxaaba yu mag yi ànd ci benn kàddu ne ko ballagta risaala wa addayta al amaana wa kashafta al ghumma wa nasaxta al umma. li la yàlla yónni woon matal nga ko. yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama. matal na ba laaj seede téeméeri junni saxaaba ak ñaar fukk ak lu teg taxaw ne ko matal nga. kon ñun bu ñu ñëwee ne ko mànkeel nga, ñun ñoo tekkiwul dara. waaw te ñoom loolee ñu def jaamu ci yàlla ba dem ca àjjana, ñun buñ ko bëggee falsifié mooy nar nañoo yàq suñu yoonu àjjana. kon ñu ne ko matal nga risaala bi, kóllëre bi la yàlla joxoon matal nga ko, jottali nga ko de. waaw li lëndëmoon leeral nga ko, lépp mat na. kon su ay nit ñëwee ci turu diine di indi ay mbir di ko def te doo xam luy cëslaay bi, jàppal ni benn rek la mën a nekk ci ñaar yi, imma muy bàkkaar musiba la, wala muy bidaa. bàkkaar nag moo tane. bidaa moom li tax mu doy waar, doo ko tuub, ndax toogoo ci bërëb war koo tuub, ndax jàppoo ni lu ñu war a tuub la. loolu moo tax yonent bi ne sama xeet dana am ñu ñëw di naan seen jekkaay seen lépp, ñu ne leen acca. yonent bi ne bàyyi leen sama xeet la, ñu ne ko dañoo soppi sa ginnaaw, dañu foo ut ay maam, ay baay, ay xutboog, ay xawsoog, ay nàngam, ku nekk indi mbiram ñu daal di koy jël. moo tax Muusa alayhi salaam bi mu ñëwee fekk ay nit ñuy root te mbooloo lañ, wa wajada alayhi ummatan min annaasi yasquun, waaye
wa wajada min dunihim imra'atayn tazudaan ay góori kese di root mu seen ñaari jigéen ñu ngi taxaw ca côté ba ak seeni muuraay mënuñoo dugg ci góor ñi te li ñuy yore ci jur bariwut Muusaa gis ni ñii kat am nañu soxla dañ ko mënta toppatoo ndax fii xëccoo ak doole moo fi dimbal nit kon jigéen mënta am place fii ba mën a nàndal Muusaa dox ba jege leen qaala maa xatbukuma waaw yéen luy seen problème ba góor ñi ñëw di root yéen ngeen ñëw bëgg a nàndal lan la Muusaa daa bëgg xam bunt waaye xam na ni sàmm jigéen du ko def su ko jigéen defee rek ñaari mbir la mooy jigéen buy sëy te amul doom bu góor loolu dina koy faral di dal walla mu am doom bu góor te xale la danay tax moom mu dem mu sàmm waaye sàmm moom góor a ko moom ndax dox ci àll yéeg ci garab loppet ay garab loolu moom du place su jigéen Muusaa fekk ñaari jigéen ñooñu nag ñoom ñu ngay dàkku seeni xar yi di leen wëlbati qaala mu ne leen maa xatbukumaa waaye yéen ana lan mooy seen mbir lu xew seen xabar lan la borom bi ne qaalataa ñoom ñaar ñooñu tontu nañ Muusaa ne ko laa nasqi du ñu nàndal mukk xatta yusdira riwaa bate sàmm yi nàndal ba dem bu ñu nàndalee ba dem ndox mi des ci mbalka bi ci la ñuy mën a nàndal suñu jur laa nasqi xatta yusdira riwaa kon ñun du ñu mën nàndal lu dul sàmm yi dem li ko sabab nag Muusaa laaju leen ko waaye comme da leen a laaj luy seen problème ñoom ñu war koo mottalil yépp ba mu jeex ba Muusaa comprendre ñu tegal ko te ne ko wa abuna sunu baay day sheykhun kabir màggat la dafa mage lool moo tax te amul doom bu góor jigéen rekk la am te mooy ñun ñaar ñii kon looloo tax bu ñu ñëwee fii dañuy xaar ba góor ñi nàndal ba pare ñun ñu doog a mën a nàndal Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu wa ardaah ne yonent yàlla Muusaa bi mu ñëwee fekk jigéen ñi ñu bëgg a root mënuñoo root te teen bi bu ñu ko tëjee li koy tijji fukki ponkal ñooy jàppandoo xeer wi puus ko ba mu puus ñu mën a root Muusaa alayhi salaam ne leen waaw xam naa seen mbir daa di ñëw yëkkati xeer wi ne ko jàgget sànni fële xale yi jigéen yi la ñu xamoon ci cosaan mooy ay ponkalay jàppoo waaye tey Muusaa ñëw na moom yenu ko lu mu lay wan mooy yonent du nekk xiibon xiibon yàlla du ko yónni bu naree dox ci dëkk àll bi léegi mu yónni di oto sax boo ko duggee feebar wala man mi rek démb li ma wër Saalum ci àll bi ba léegi foog naa ne du ma mën a tafsir tey bi ma ñëwee ba léegi mënuma nelaw bopp buy metti daanaka ba yëkkati tension ay teen yu ma doon wër wu méttee àll boo xam ne daanaka danañ dox lu ëpp ay 50 kilomètres diggante dëkk ak dëkk xoola yonante li muy dox moo tax yàlla ku xam la buy yónni yonante du xool ay yaawu jaal di leen yónni ngay xool borom kàttan yu wér moo tax bi Muusaa ñëwee
ne jàggat kubéeru teen bi sànni fële ndeysaan jigéen ñi xool ko yéemu ndax lii gisuñ ko ci dëkk bi kii ñëw def lii loolu problème la. léegi nag Muusa rootal leen ay gëléem ak i nag ñooy root ñoom ñooy takk baaj bi. baaj mooy baag boo xam ni deru nag lañ ko defaree boo xam ne bu ñuy fees nag wi du ñu dagg biir bi dañu koy mbuus bu ñu ko mbuusee takk tànk yi takk geen bi bu mu dëgër hauteur boobu ni muy toll nit mënu koo jukki moo tax buum bi dañ koy takk ci gëléem dàq ko gëléem bi dem ba mu wàcc ay mbooloo jàppandoo sotti loolu pour mu nekk ndox mu bari. Moussa def na benn kéemaan mooy ubbi na xeer bi ñu yéemu mu yoor baag bi mu yooree root indi bi mu ko defee fa saqaa lahuma mu nandalal leen seen ak jur. loolu mooy mbaax booy dox ba dajeek jigéen bu jaaxle dimbale ko waaye jamono day am fu mu toll tamit dootoo wóolu ndax fitna yi tentation yi dafa bari. bi Muusa nandalee ba pare fa saqaa lahuma mu nandalal leen. Umar ibnu Xattaab mooy nettali ginnaaw ga nag summa tawalla ila dhil ndeysaan mu jóg nag dox dem ca keppaar ga toog looloy ban jaaxle bëgg nga lekk amoo bëgg nga naan amoo waaye du la tax a def lu xaram bu dul woon ak yonante walla ku ragal yàlla mën naa dugg ci tool yi buddi gerte lekk walla mu def leneen waaye Muusa xam na ne comme yàlla ku ko ñaan mu may la summa tawalla ila dhil moo tax mbokk bul ragal soxla boo am ñaan ko sa borom yàlla nag kenn du ko ñaan ne ñaanoon naa ko ñaan bi daal nay takkar naa fe rek la ma waaji waxoon benn waay bu nekk Maroc diis may problème ma ne ko del ñaan yàlla te bul bàyyi mu ne kon da nga bëgg ma lakkal ko ma ne ko boo ko mënoon lakkal ko waxin la ça veut dire booy ñaan yàlla say soxla da nga koy tudd yàlla xam na say soxla waaye tuddal soxla bi nga bëgg. summa tawalla ila dhil Muusa daa di wëlbatiku nag daa di jubbantiku ci ker ga fa qaala mu ne moom Muusa rabbi ay sama borom maa ngi lay ñaan de man daal li ma bëgg mooy li ma anzalta ilayya loo ma mën a defal ci aw yiw min xayrin ci yiw faqiir xam nga ni soxla woo naa ko rabbi li ma anzalta ilayya min xayrin faqiir kon ñaan na yàlla ne ko yiw la bëgg te mooy lekk ba suur naan ba suur ànd ak wér wax na ko kuy dégg ku mën a nangu ñaan yàlla nag boo koy xaar ci yàkkamti doo ko jot soxla kenn du yàkkamti yàlla olof nee na ku yónni yàlla ci sa noon da nga am lu la metti du li nga bëgg rek ngay am mais nattu yi ñëw day tege kon Muusa ñaan na yàlla xéewal googu mu ñaan yàlla nag dafa yaatoo bari saala di ca bokk ndax min xayrin la wax faqiir loo ma defal ci aw yiw yow yàlla man mii day soxla woo naa ko
mu mel ni yàlla daf ko ni dégg naa la ndax yow yaa ñaan yaa am sa soxla. mbokk soo bëggee ñaan buy nangu góorgóorlul ba del lekk lu lew, del naan lu lew, del sol lu lew. ngal la waaye bu mu méttee métti ba nga jël lu ci bokkul. yàlla du nangu ñaanu workat, yàlla du nangu ñaanu nafiq, yàlla du nangu ñaanu bàkkaarkat. kon ñaanal yàlla te am xel mu dal te jàpp ni mën naa nangu. Muusa toog na gëmmentu fekk na ko fa, xiif na fa saasa rek borom bi ne fa jaathu ihdaahuma, nee na yàggul rek kenn ci ñoom ñaari jigéen ña ñëw. tamshi ma ngay dox ala istihyaa, ci lan? ci kersa. ma ngay dox ci kersa. dox ci kersa mooy muuru na mel na mu war a mel, sëgg na. jigéen bu amee kersa du sigg ci ay góor, du siggi mukk. dox bi dafa yem, siggiwul fu ne bëtam dem fa, waaye nag ñëw na. bi mu ñëwee ànd ak kersaam, qaalat mu ne Muusa inna abi yad'uuk, sam papa day mi ngi lay woo, li yajziyaka ngir mu fay la ajra ma saqayta lana, yoolut la nga ñu rootal. nit ku baax day bëgg loo ko defal mu jéem laa fay yiw, te loolu mooy nit. nit da ngay góorgóorlu am tabe. xale sax boo ko yónnee boo amee loo ko may ko ko. waaw nit bu ko liggéeyloo walla nga def loo ko dara te yëkkatiwuloo dara jox ko, loolu dafay wane ak samaaxa. te nit dafa war a ut samaaxa, mooy tab, mooy tabe. kon bi ndaw si ñëwee ne ko sama papa day dafa bëgg nga ñëw mu fay la. ba mu ko defee Muusa jóg. bi Muusa jógee jëm kër Shuayb, ba mu àggee kër Shuayb, borom bi ne fa lamma jaahu, ba mu ko dikkalee, wa qassa alayhi alqasas, mu nettali ko jaar-jaaram. loolu mooy qasas. laajoon nañ fi dars bi passé Mus'ab ibn Umayr, muy safirul islam, muy premier ambassadeur u islam bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabal. Mus'ab ci sahaaba yi moom moo njëkk a gàddaay jóge Makka ñëw Madina.